ba nga xamee ne nag gisuma benn tegtal nee na ba mu ne xayraana di aji gëlëm waxoon naa fi atam ne ku réer da ngay laaj waaye ku gëlëm rek gindiku ndax ci biir ngëlëmtee ngi dab ci nit la li ëpp ci nit ci ngëlëmte mi ngi dal nit ci lu mu xamoon waaw nga xam nga ëpp nga dem ba nga ne man de dama gëlëm man dem na ne ku gëlëm ak fii la ma fi jaar waaw Seex Xaaji Mansuur nag nee na bi Taybata nag yëguma lu dul ci biir ngëlëmte rek jàpp nañ sama loxo rek ni ma cëpp ma cëppeelu ci Tayba ci xol Taybata di yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Madina Munawwara ma nekk baynal qabri ci diggante bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xabt bi nga xam ne moo jolli ba passé arash te xabt boobu ba léegi mu ngi dox taxaw baynal qabri ci diggante bàmmeel yi bi Taybata baynal qabri naam anqaw maa ngi màndal xullati maa ngi dàq xullati sama xundooñ sama mar man Mouhamadul Mansour ci leer yi ma doon bind ci biir woy bi maa ngi toog itam téere alquranul karim di ko jàng mu bir ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dégg sama jàng sama jaan man Mouhamadul Mansour anaara leeral na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ufqal huda goxu njub leeral na ko ndax bari na lu nit ñi dëppoo tudde ko njub te dootul njub Cheikhul Hadj Malick wax na ko ci kifayatu raghibin nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahlul kitaab yi teqalikoo nañu juróom-ñaar fukki kuréel ak benn ñi teqalikoo nañu juróom-ñaar fukki kuréel ak ñaar ñi teqalikoo nañu juróom-ñaar fukki ak ñett mu ne kuréel yépp yonent bi saa su may wax de ba ci lislaam kuréel yépp ñu nga safara lu dul benn bi nga xam ne ci laa nekk ak samay asxaab moo tax mbiri coow yu bari na waaye nekk ci njub nekk ci sunna tënku ci yombul moo tax yonent bi saa sallam la mu wax jërë tiit tabaarakallah falamma danaw naa ba ñu jegee ñun Mouhamadul Mansour min sanal badri ci leeru weer was ci leeru weer bi sallallahu alayhi wasallam waaw wan jalaate wuññiku lanaa ñel ñu assitru kiiraay ba doxoon suñu diggante sallallahu alayhi wasallam xatta zala ba teqalikoog man maa bu yàlla nekkoon ci man min wajri ci luy niroog njàqare te doonu ko nabiyun sama fawqa sima kayni samiya moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemunnu ma ngay maye yemunnu ma ngay joxe bilaa man nin te du ànd ak sàppu wala di wane ne sudul woon man am na ñu bari ñoo xam ne fu ñu toog ne sudul woon man waaw moo tax yàlla ne ko wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir ay la tabzur minnataka wa ataaka listikthari nnaas xawlak waaw li anni kaafika wa xasbuk wala kon yemunnu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku taqoo woon maye la bilaa mën ni may gu àndul ak sàppu wala tiitaru ca kaw ka nga may am na ñoo xam ne suñ la mayee benn yoon ñaari yoon rek nga nekk bëgg nga nekk seen jàmm waaye yéen fii te ma ngay dàq ca xolu ka mu may ak képp ku ko sopp te roy ko almaasiya lépp luy jur topp lépp luy jurug mooy daa dem ba teqalikoog moom daa dem ba teqalikoog moom huwa moom dong sallallahu alayhi wasallam almuntaha mooy day taluwaay ba mooy yemuwaay ba maj dan ci tedd nga wa faxran ak puukarewu ak puukare ak yëkkatiku wa suudaran ak ko càng kenn romb ko kenn seenul pëndam sax fa mat yem fa tedd nga yem fa mbaax yem fa la plafonné boppam huwa moom sallallahu alayhi wasallam almurtaja mooy kañu yaakaar yow man bés baa xool Cheikh Hadj Mansour nakere boobu yow man bés baa yusibu
dana bejjaawloo an nawaasiya kawar yi ñuuloon kukk bés ba dana leen bejjaaloo waaw huwa ruux wa rahmaanu kaana munaada wa awalu man labba ki jëkk a wuyu ki jëkk a tontu alastu bi rabbikum bés ba yàlla ne ndax duma seen boroom amal leen di leen tëbb bañ leen nekk alqayyum huwa ka jëkk a tontu huwa ka jëkk a tontu moo sallallahu alayhi wa sallam huwa ruuxu ay ruuxu sallallahu alayhi wa sallam moo tontu wa rahmaanu te mbir moom yàlla kaana nekkoon na ci wéetaayam nga munaadiyan di woo yàlla ba mu wootee la ko wuyu génn ko taamin lu fees dell la tamal mawju ay irtafaa wa takaafara moo tax ñu naan amul nahri ak tamli baxar laa yukaddiruhu du ko mëxal mukk addila maanaa géeju yonent bi wala teenu yonent bi ci waxin mu gën a jeg baal yañ ca yor lu ñu tëngam lëndam lu ñu tilim suñu duggee rek ba jub ndox ma rek wala ba jub géej gi rek lépp di leer بشاطئه من جاء أصبح راضيا man képp koo xam ne jaa dikk na bi shaatihi ci tefasug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tefasug cofeel di tefasug wóolu di tefasu jox ko sa lépp yàlla nañ ci yàlla dimbale asbaxa dana mujj raadiyan di aji bég fu mu toll dootul yëg mu lu koy déranger wala luy naxal dundam ndax baxruhu la yukaddiruhu bila sallallahu alayhi wa sallam wa yad'u ma nga dappatoo woo moom sayyidul wujuudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al maashira kuréel Quraysh ak kuréel yi nga xam ne ñu ngi bokk ci fi butuuni Qurayshin ci afxaad ya ci butuun ya ci banu Hashim ak banu Muttalib ñoom ñëpp rahmatan ngir gërëm leen bëgg leen sowe bëgg leen musal ba dugal leen ci géeju yërmande gi tax yàlla yónni ko ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin wa ya'muru bil ma'ruuf wa ya'muru mu dappetoo di dugal di digle ña mu jamonoonteel ak ña mu jamonoonteelul te ñun ca la ñu bokk yan di leen ko digal al ma'ruuf a jëf njëkk ak jiw te jiitu leen te kaana uswatan sallallahu alayhi wa sallam fi kulli shay yanha mu dëkk muy dappetoo di leen di tere almanaahiya lépp loo xam ne tereef na ko te yàlla jiitu ca tere ba bi tasdiqi siddiq naara saadatan